yaa waduudu yaa haadi yaa muhammad. mbokk mi ci yàlla jàppal secret bii ma lay jox. billahi wallahi watallahi secret gënut koo yéeme, secret gënut koo wér ci soxla. ñu ngi sant yàlla nag bu baax ci retour yi nga xam ne ñu ngi koy am ci secret bii di yaa waduudu yaa haadi yaa muhammad. mbokk mi soxla boo mën a am ak soxla bi nu mu toll ak soxla bi lu mu rëy boo jàppee ci secret bi sa soxla dana faju. da ngay def yaa waduudu yaa haadi yaa muhammad juróom ñeenti yoon muy 9 fois. sallallahu ala muhammad nga jàng ko 9 fois. yaa latif nga jàng ko 9 fois. raay ko ci sa loxo bi, tafli ko ci sa loxo, nga raay ko ci sa kanam. képp ku koy def waxtu woo xëyee loo ut yàlla dana la ko jàppandal bi jaay rasulillah. ñu ngi ñaan ñu partage vidéo bi, duggal ci commentaire yi nga julli ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. 78 014 18 67 yow mi bëgg a seet wala nga bëgg a ñaanlu ci say mbir. salaamu aleykum wa rahmatullah.